Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ma ne nii ku ci ne turam ak santam di leen ñaanal yàlla sàkku ci yéen ngeen ñaanal yàlla nangu ñaan. Tey dama ñëw nag di waxtaan ci mbirum tabaski bi nga xam ne moo jub si. Tabaski cosaanam mi ngi jógee ci sunu maam Ibrahima xalilullahi. Yonent bi daal koy jël sunnaal na ko def ko sunna muy sunna soo xam ne sunna su war la. waaye bu nu xoolee tabaski dañ ne maam Ibrahima daa bëggoon na jël doomam rey ko ngir jaamoo ko yàlla, wala boog borom bi moo digal jaam bi mu rey doom jaamoo ko. Loolu dama bëgg a leeral moo tax ma tudd loolu, moo tax ma tudd ci loolu borom bi. bu fekkoon tey ci misaal borom bi daal digal jaam bi ne reyal sa doom nga jaamoo ma ko, kon loolu mën naa nekk jamono boo xam ne tolluwaay la. waaye tey jamono bi nekk nii xel du mën a nangu loolu, xel donte bu nekkee xam-xam xel du ko nangu. pour yàlla ngay jaamu yàlla joo xam ne daf neen reyal sa doom nga jaamoo ma ko. bu fekkee ne jaam bi it moom moo am xëram wala am xelam wala am yëgam nee naa rey sama doom ngir jaama ko yàlla, mu demee ba ak jamono bii it xel mun naa même bu nekkee xam-xam it xel ci boppam du ko mën a nangu que man ma jaamu yàlla ma am yàlla joo xam ne damay rey sama njaboot ngir jaamu ko. buñ seetee nag yàlla subhanahu wa taala ëpp na lépp. jaral nañu rey suñu bopp ëpp na ko, jaral nañu rey suñu njaboot ëpp na ko. waaye bu ñu xoolee dëgg ndax rey bi wala deret bi tuuru moom dëgg mooy jaamu yàlla wala boog am na leen lu des. man na dama xalaat daal ne jaamu yàlla daal mbiru deret ak mbiru rey. jaamu yàlla mbiru xol la. foo na daal rey daal li nga xam ne moo ne sa diggante ak maanaam borom bi éliminer ko, dindi ko, muy xel yi nga xam ne xel yu salte la wala xel yu tilim la te indi nafsu di indi ay bànneex ci yow, nga jëm ko éliminer dindi ko. maanaam daa raxas sa xol ba mu set, nga fexee defaru ne doon nit koo xam ne sa xel sa xol sa yëg-yëg dafay tabbeeku jëm ci lu sell ak jub. sa xol bi sincérité sax ca nekk ca, doon ci ab géej di ci wal. sa xel mi di tabbi ci sa xol bi ci ak sell ak xalaat yu jub. sa ruu bi jóge fa nag nekk ruu bu leer boo xam ne nii day mel ni jant bu fenk. wax ji yëpp li muy firi daal mooy jaamu yàlla la ko tax a jóg mooy yow nit ki ci sa bopp nga fexe doon sa maître bopp, àgg ci loolu nga àgg ca. ndiki bi nga nekkee xale bu tuuti sa lépp sa waajur noonu la koy defal, noo lay sang, noo lay yóbbu toilette, boo soxla toilette noo la fay yóbbu di la toppatoo, noo lay jox lekk, noo lay jox naan, maanaam daal lay toppatoo sa lépp yow ba nga nekkee xalal. waaye gis nañ bi nga commencé di màgg loolu di dañ ndànk-ndànk. danga koy tënk rek ci misaal ni ngay màggee dem nga ba mu yàgg ngay lekkal sa bopp, te loolee waajur noo ko doon def noo la ko doon defal. dem ba mu yàgg daal di set ci wàllu toilette di set sa bopp nga nekk ko propre. dem ba mu yàgg ngay ragg sa bopp, man la sang sa bopp. dem ba mu yàgg ngay def daal yooyu yëpp nga defal sa bopp. ngay màgg kéem ni nga màggee daal ngay gën a jege sa bopp, di gën a sori ci yore la sa ñaari waajur doon yore.
noo gën a màggee di gën a sori say ñaari waajur ci ñun la yore woon. ci misaal nga dem ba mu yàgg sa bàyyi aw dàllam boo ko solee mën naa am sax nga sol ko sa tësan des ci gannaaw kon léegi mën na toll nga sa bàyyi ci misaal. bu dee jigéen boo solee say yére yaay mën naa am yére sa far tuuti far ci yow ci misaal kon toll nga ni sa yaay toll. ngay liggéey comme ni sa bàyyi doon liggéeyee daal di takk soxna comme ni sa waajur takkoon soxna daal di amee doom comme ni sa waajur góor amee doom di yore say doom comme ni la yore woon ba nga nekkee xalal. ah bu dee jigéen nga dem sëyi comme ni sa yaay sa waajur jigéen sëyi woon am nga jëkkër comme ni nga xamee ne nii amoon jëkkër moom nga am doom comme moom ñu amee doom nga koy leel sa doom comme ni noonu leel sa doom comme yow ni noonu leeralee maanaam jëf ci day répété wu laa bëgg a wax. kon loolee mooy xam ne kon nit ki dafay dem yàgg mu nekk nag maître boppam dafa boppam lépp kon nag loole ci zaahir mooy baatin bi kon doomu aadama bi yàlla dafa ko bind ci mu xam ko ci mu mën jaamu ko di ko sujjóotal ndax yàlla subhanahu wa taala li muy sant ci yow nga defal ko da nga dem yàgg nga mate ko yow sal bopp di ko defal sa bopp. mel ni kon ni la yàlla bindee te njëkk la fi te lépp mu jël ko di la ci jàppale di la jëmbale itam da ngaa war a mate mat goo xam ne nii li mu la jox lépp da ngay xam fi nga koy jaarale xam ni nga koy tegee muy addunaam bii. te pour nga xam adduna bi nit fi maanaam fi nga koy jaarale foofu moom am nu mu lay jàngal moom yàlla ba nga mokkal ko ba nga mën a demal sa bopp. kon jàmm yàlla daal dafa sa bopp rek moo ko tax a jóg waaye bu fekkee ne tey Tabaski jot na ñëpp ci misaal julli yëpp ne dañuy rey kon boo imaginer adduna bi day fees deret te image boobu pour man ci adduna bi ñu toll nii. waxuma du xam-xam de te weddiwuma ko waaye daal mënoon naa daal nekkaat beneen firi boo xam ne moo gën a beex moo gën a leer ndax rey xar du tax nga jub te njub gi yaakaar naa moo tax ñuy wax rey xar taxul sa jikko sell rey xar taxul nga laal lenn ci résultat yi nga xam ne maanaam message bi nga xam ne moo tax ñuy wax ci Ibrahima bu fekkee moom moo dem ba bugg a rey xar ngir doomam moo bugg a rey doomam ngir jaamu ko yàlla kon am na bëgg yàlla goo xam ne nekk na ci xolam am na fu ko yàlla toll. bu fekkee ne yàlla ji moom moo ko digalit moom Ibrahima mu nanguloo ba tey am na bëgg yàlla gu mu bëgg yàlla ak ngëm ko te dégg ndigal dugg na foofu. bu fekkee ne soxna si dégg na jëkkëram ngir nu rey doomam ba tey am na fu mu toll ci diggante borom këram ba nga xamante moo tax mu def loolu ci mbëggeel ak dëggu ak ñaari nit ñoo xam ne ab ànd feeñ na ca. bu fekkee ni it jëkkër ji mën naa digal jabar ji te nekkoon na rey suñu doomu d'accord ko kon ñoom ñaar ñooy lu jiitu fekkoon na seen am ànd ñu doon taxawaay boo xam ne ku ci am jafe-jafe sa morom jàppal na ngeen ànd nekk benn loolu kon feeñoo na lu jiitu kon li am. bu fekkee ne yàlla subhanahu wa taala aussi noonu c'est la même chose kon feeñal na kon borom bi am na jaam bi am na borom kon daal foofu doom jiit dem nangul bàyyi ak yaay kon doom jooju aussi nangu na wane na ak kilifteef bu baax a baax. maanaam foofu daal ku fu nekk mën nga fa xalaat éducation yar ku nekk mën nga fa xalaat adduna bu mat sëkk ak message boo xam ne bu yàlla di joxe doomu aadama bi la. foo naa message yooyu daal fexe koo récupérer moo gën mu jël rek tuuti deret boo seetee ci réew yi nga xam ne noo koy def sax nga Afrique gi am na ci ñoo xam sax dañuy far tas seeni sëy ngir rek am xar boo amul xar nga am problème am na réalité loolu am na réew yoo xam boo ko waxee du ko mën a gëm waaye am na réalité fii ni nekk nii muy Afrique gii nii. mu mel nii ñi koy def ñëpp te ñoom ñeneen am jullit la te mu jaraleen ñu tas seeni sëy waaye jaraleen ñuy lebal jaraleen def leneen pour am xar moomu ndax ñoom seen jaamu yàlla ñu ngi koy matal ndax ñoom njub gi mi ngi ci ñoom ndax seen xol boobu sell na ndax nekk na ak nit ñoo xam ñu sincère lan ndax nekk na nit ñoo xam ñu jub lan extra bu ñu ko xoolee kon nga xam ne jaamu yàlla nit ñi dañ ko bàyyi fële jël li nga xam ne rek moo la neex tudd ko jaamu yàlla ma sa indil kenn benn coono déedéet
ndax dañuy dem ba mu yàgg sax léeg-léeg day mel ni nit sax nit ko am xel moo ëpp xel yàlla ndax bëri na ñuy wax yàlla mën na ko digal boo ko seetloo boo amee xalaat tuuti da ngay dem ba xalaat ne waa xanaa kon yàlla moom lu muy digal nii yàlla moom kii ni wax yàlla moom nit bu yàgg sax nit am na nit ñoo xam ne sax na ko ëpp xel ndax nit ki am xel day xalaat di changer di xalaat di soppi voilà te mu yàgg mu ne li amatul li am na loolu gis na ko ci àdduna bi day am lu am yàgg amatul voilà comme tey dafa portable amatul am na te doomu yàgg portable bi dañuy changer modèle portable yi modèle oto yi ni ñuy fajee wala lépp day soppeeku te loolu ay nit a ko defar te yàlla moo ci boppam mbiram moom mën na fexe ba soppeeku mukk ci àdduna kon fan la jëm ak loolu kon demee ne kon day dem ba ñun dana dem ba dépassé ñun nit ñi dana dem ba dépassé yàlla jooju ci ni nga xamee ne yow message boobu noonu nga waxee ne lii mu yàlla ma ko wax te kenn mu ko soppi nit ñi dañuy dem ba dépassé yàlla boobu yàgg du gëmati yàlla boobu yàlla yàgg dañ koy weddi fekk weddiwu ni yàlla yow sa xalaat bu tuuti bii nga saxal nit ñi rek da nga koy def chaque fois loolu la ñuy weddi te fekk booba xamoon na ñoom yàlla ji moom soppeeku na bu yàgg bala yàlla ne maanaam diw nga na labbeeko boobu la yàlla soppeeku doon leneen ndax yàlla moom nekkul koo xam ne day nekk benn temps booy xool comme ça yàlla il est partout il est tout donc mel ni kon loolu la bëggoon joxe ci darsu tabaski nan seet li ci am important muy message yi ñu jàng ko nga xam ne éducation lépp ci nekk ci biir di àdduna boo xam ne àdduna bu mat la di jàngale bu rafet maam Ibrahima am ko diggante ak njabootam moo gën a baax pour man nu jël rek tout deret am ñoo xam sax dañu wane ay kuy yoo xam ne ay millions lay jar ay xar jar ay millions xam nga loo wax de yàlla am ay njiit bu nee ci am réew ci réew moo xam ne réewum pauvre la comme suñu dëkk yi muy Afrique nga war na yow nekk njiit dem jënd saamu yàpp boo jëndee saamu yàpp nga wane ko yow njiit li ñëpp gis ko ñëpp roy la ci loolu je pense que loolu moo gënoon a baax que ñi jiitu di rey ay xar yoo xam ne ay millions lay jar kon ñi ci des fa lañ jëm man mi nga xam ne noo yaakaar man maa xam man maa la war a waar ci yàlla wala jox yàlla man sama xel la may saxal dëgg-dëgg day mel ni day gën a saxal nit ñi ci ak métti ak fitna waaye du lay indi loo xam ne ay solution la kon yàlla amul benn jafe-jafe ñun ñoo am problème yàlla moom lu nekk la lu am la waaye ñun ñoo am problème kon problème yooyu nag nañ koy saafara ci nangu changement nangu avancé parce que nit ki bu dul changé du avancé il faut ñu jëm a avancé parce que diine bi ñun noo ko moom suñu problème bopp la suñuy maanaam vie la maanaam suñu vie privée la diine ñun noo koy jëriñoo ñun noo ko soxla waaye yàlla soxla ko keneen soxla ko kon ñun li ko soxla nag nan fekk nañuy fexe ba diine di ànd ak ñun saa su nekk ci suñu lépp suñuy problème bu ñu jàqee bu ñu amee tiitange bu ñu amee mbégte bu ñu feebaree bu ñu wéree bu ñuy dee diine di ànd ak ñun ci ànd boo xam ne ànd bu baax la ci nit ñi ndax diine dañ ko ut dañ koo sàkku pour que ndimbal pour mu nekk lu ñuy protéger mu nekk lu ñuy aar mu nekk lu ñuy jox àjjana mu nekk lu ñuy jox jàmm mu nekk lu ñuy jële ci fitna waaye boo seetee diine yi léegi ñun dañoo jël diine rek téye ko mais xamul sax luy diine jëriñ dañuy toppandoo rek du loolu kon diine la muy jëriñ bis bu la laalee ba jëriñ la rek boo ko wàllee keneen àdduna bi daal baax kon nag darsu mi ngi noonu mënul wax lépp parce que finalement loolu boo ci duggee fi ne géej goo xam ne jeex kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu illallah borom bi la ilaha